Aksumu turundo. Anak turundo. Aksumu edom. Akai dom. Aksumu ekarit. Akai karitam. Yalla mo kam liheu elak. Nene yalla rek mo kam liheu elak. Waye non koy ñaanal. Waye ñu koy ñaanal. Dim bëgg. Dim bëgg. Mom ci bopam. Mom ci bopam. Dana ko yalla defal. Dana ko yalla defal. Man do bolo yeb. Man do bolo yeb. اللهم صل على سيدنا محمد الفاطر بما أغلق والقاتل لما سبق الناصر حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله القدر المقتدر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على رسولنا محمد السلام عليكم عليكم السلام ادما سو ني لاي نيو دي نوي نجبوت ييب ديغ لو سخ دي لا ديرانجي ام ني لا متي واي سخنا سي بوكو بوغي واني نون داخ دنج فورا نييو تاي سيت سي خالي ني با سي فامي خام نيو نيك موني دو ديف دارا دي نييو زيار نيو كوكو نا تير لا بو خام دي يالا مو لا كو جوخ مو مو نانو يالا مو ديف ريو مي ييب دا نك مي نيك سي خام اون جادو نا ak lu mënti doon ñew fi benen bi moy gis nañu li nga dox yow li ngay dox ak ngay wax moy jamm rek ngay wax jamm rek nga wax jamm rek ngay wax toujours te mom jamm mom la ko doom racc te jamm la sante yépp jaar na ñew fi ci nga xamni jamm moko tax di wax bës bu set ñepp and mu ziaré ko wala mu waxtan xali lool moy tanki vraiment di la ñaanal fa nu gudd wër gi yaram na yalla gëna rafetal sa xel way li ngay dox sénégal yépp nga xamni ñepp nga bëgg ñu and nek ben lolu jafé na way yalla ko yalla dafa partout ngay dugg fu nek ni won nak symbole la ci vraiment ñun ci ñi dugg ni ñu ñëw ñaan lu dama xam ñu ci ñaan ndax gis nañu ni diina yépp kilifa diina yépp dëgg yalla am na ci dafa ya ko li on ñaan ñaan lan jamm waye ko nga jamm ngay dox toujours bon togn la sax ci ñun ñëw na la ñaanal jamm ay bu ñu yokal ñaan jamm loolu lañu ñaan bu ñu jaal jamm amé ñam la ci fi ñu commencé ba bu ñu fi ji jéxalé yalla may ñu jamm bu ñu jéxalé ba fa def jamm ji continue benn violence ba ñaan loolu baax na ci ñaan ñaan gi tamit moy ñaanal ko mom ci limu jëm ñaan nga ko sax déjà ci limu jëm mu am ndam tax nam lay wut du dëgg ñaan gogu tamit loolu ci la bok benen gi moy am nga njabot am na njabot jabot gi japp ci lolou moy tanki ñu lay gëreum bu baax dina sant ñu ñew nak vraiment content fi suma digënté ak yow nak am na fu bok ñu sori waan wax dëgg yalla en tout cas man sama personnellement amel na la ngeureum bo xamni kër gi nga xamni fa lañu bok li nga ci daj ak li ci gi nga xamni moy doon Abdoulaye Diss Al Amin daj dem na bokk ko mom ci negam fonko ko bu dara jengul lepp nek ci yoon ba legi am ngeen ci wax deug yalla ngeureum man bobu fonk bu na ko wax muy personnellement way soxna ci dal deug yalla en tout cas ñu ngi koy gëna denk momit ku bax la jamm la bëgg xam nga déjà ni man fi ci Dakar kenn duma ko jang bon nak bu may dox ba ndeng dama fek koku Dakar moko ñor man Dakar rek lay and ak Sénégal ku def face ñoy def nga face dafa na face ki gis na am ay tank yo xamni ci ñi bëgg fi baax bëgg délo Dakar fu mu nekkon ci la bok lolou motam ñaan bon ñew bi ñew en tout cas man duggu ma content na ci bon wax rek yalla ya ñaan gog yalla ko yalla yalla sa fa gudd ñu gi yalla bi yalla yok xel wi jëw yalla ñu rafet mu nax ben ñun ñepp ñoo ci jariñu parce que wax ko bo jëgé rek mo do bo bo continuer damay xabaaw ni bëgg mo gudd ma ah jall jëf jall and ak sama yaay soom rafet na bu ñu ñëwé fi tamit ñu fekk ci la ziaré la ba paré comme waxo ni nga papa Mansour waxé tangal la suñu loxo nga ñaanal ñu jërëjëf may
prépare. Waaw bisimila. Waaw asalaamaaleykum mbolo mi. Maa ngi jël kaddu dalal ci turu Hadj Mansour. Madame le maire pour vous souhaiter la bienvenue. Ñaar délégation bi nga àndal. Ma ràññee ci l'honorable député Théodore Montey. Ak notre frère Mansour. Ak le candidat de la mairie de Bisimila. Lu tax ma leen di dalal mooy da lay remercier. Parce que ça n'est pas une obligation nga ñëw ci kër Hadj Mansour. Donc boo bàyyee buntu kër ñëpp ñëw ci këram. Moi au nom de la famille de Hadj Mansour. Dañ la ciy gërëm di la ci sant. Kaddoom moo gën a kawe xam naa dina ko wax. Mais di leeral benn mbir rek. Xam ne y'a différents profils de candidats. Mais bu ñuy seet qualité. Vraiment am nañu yaakaar ci yow lu bëri. Ak sa parcours ak sa compagnonnage ak l'ancien maire ba nga ak si fii de l'ancien village. Peut être nag élection dina na xëy na sax quantité moo koy gagné. Mais qualité aussi baax na. Waaw. Lu tax may ràññee Dew Dew Mor Dey. Ñu ne peut être jox ñu mënante. Mais daal na nga jël ci assemblée bi. En tant que nekkoon ministre des Finances sur budget. Donc ñu gis intervention. Dañuy rassuré wu. Bu ñu xoolee ne ay homme de qualité ñoom ñoo la wër. Ku góor gi wax nag loolu moom domaine la. Mooy li ngay ñaan yàlla na la ko yàlla may. Waaw vraiment j'ai tenu daal. Ak souhaité vraiment la bienvenue. Au nom de toute la famille. Gis nga Adja mënul génn sax. Mais bi ñu déggee ne da ngay ñëw. Moom tamit tukkër dina ba ñëw pour gis la. Kon daal vraiment yàlla na la yàlla jàppale. Ku góor gi wax tamit. Bon ñun ñëpp nañ ci chef. Am na loo xam ne fekkee par nga foog ma dolli ko ci. Ndaxte maa ngi jégalu baax encore une fois. Xam may loolu mais dafa am loo xam ne Chopard mii daf ko joué ci terrain ñaari tali bi. Man maa nekkoon responsable service technique bu Dour Issa Niass. Yàlla def na tamit protocole bi Dour Issa Niass moo ko waa Sénélec. Dour Issa Niass moo ko signé. Mooy dafa am lu mu ci joué te amuñu occasion tamit remercier ko ci sa kanam. Ndaxte li tax. Président mu ngi signé décret bi jox terrain ñaari tali bi commune de Bisimila bi Chopard daf cee am wàll papa daf cee am wàll bu rëy te xëy na foog na ne xamuñu lim ci joué. Donc moom ci pression la yu positif ci Ahmadou Ba ci yàlla moom la ko jaarale ba président Macky Sall daf signé décret jox terrain ñaari tali bi pour usage sportif à la commune de Bisimila. Kon nag suñu fekkee ne ma nekk témoin loolu yëpp ñu ñëw ba fii tamit. Maa ngi jégalu waroon naa kaa wax bi ma jëlee parole. Kon ci au nom de la jeunesse de Bisimila ñu ngi lay remercier Chopard bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Ndax lële am na ay at 30 ans ñu koy topp mën ñu koo am. Mais ba nga ci dugalee sa loxo Ahmadou Ba ci la ko président signé. Kon jërëjëf ci turu Bisimila. Non maa ngi lay gërëm vraiment parenthèse la boo xam ne xëy na ñu naroon ko woon sax dafa évoqué. Parce que dossier bi daf ma fekk ma nekk agent impôt de domaine. Bi dossier bi commencé li ma wax c'est la vérité. Parce que boobu Amadou Ba en tant que directeur impôt de domaine lañ bind loon dossier ma yàlla daf mu nekk ministre des Finances. Donc chef mën naa ne directeur impôt de domaine mu jël ko porté ko à bras le corps. Mais lu tax tamit ñu impliqué ko ji parce que bi ñu koy inauguré Hadj Mansour mu ngi teew taxaw toog na ñu invité Amadou Ba. Parce que c' est un bien collectif boo xam ne li ñu wax fii NGB ñaari tari Grand Dakar yi bi ñoom ñoo ko bokk. Donc kooku dafa doon un bien commun. Moo tax comme li nga wax ni ràññeewuma la. Mais mais xam naa qualité de représentation bi am. Yàlla nag message boobu mën a jàll ba population bi mën a ràññee loolu. Parce que loolu lu am solo la. Dafa war di insister. Mais la qualité des hommes bu dee benn rek. Dafa doon moom day bu nekkee assemblée benn intervention sur plus de 160 députés dañ koy ràññee. Donc noonu ñu ko ràññee yàlla dund aussi ba ràññee leen ñuy jëm. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Loolu rek noonu pour daal leen incha allah. Jërëjëf salaamaaleykum. Waaw kontaan ci ñëw bii mu ñëw fii
Ku def ci mairie Dakar yu tu xam ni góor yu bari def lu ko fa. Ku def ci mairie Dakar loo xamante ne góor yu bari defuñu ko. Bi mu remplacer Khalifa Sall. Ku ko bëgg gis. Jigéen la. Waaye mu ngi nii tool. Waaye mu ngi nii tool. Waaye mu ngi nii tool. Waaye mu ngi nii tool.
am mbékté nga ñëw sama kër ga mu am mbégte bu rëy ci mu ñëw ci kër ga ndax ndaxte ci tabaski yi ci tabaski yi min neexaru Serigne Baye Si Mansour mu ngi nii ñu neexaru Serigne Baye Si Mansour mu ngi nii xaru Serigne Moustapha Mbacké mu ngi nii xaru Serigne Moustapha Mbacké mu ngi nii ak kilifa diine yi ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi xam ni digaale naa ko ñoom ak kilifa aada yi nga xamante ne digaale naa ko ak ñoom ak samay doom yi ma digaale ak ñoom ak doomam yi nga xamante ne digaale naa ko ak ñoom yenn saa yi sax damay wax gettu xar laa yore yenn saa yi sax damay wax ne gettu xar laa yore waaye xar ma ca gën a rëy waaye xar ma ca gën a rëy ñu ràññee ko ci ñu ràññee ko ci xar ya ci xar yi xaram la sa xar la kon yow nga dugg si fii kon yow nga dugg si fii amuloo benn gàcce dugg amuloo benn gàcce pour dugg si ndax li nga amee woon ndax li nga amee woon xam ne noo ko moom xam ne ñoo ko moom sédd nga ci ku ne cëram sédd nga ci ku nekk cëram yàlla xam ne ni politique demee noonu yàlla xam ne ne politique moo demee noonu waaye ña nga àndaloon ca maire ba waaye ña nga àndaloon ca maire ba ak ña nga daan défendre ca maire ba ak ña nga daan défendre ca maire ba li nu waroon def li nu waroon def ñëpp ñëpp nekk sa gannaaw nekk si sa gannaaw di la gërëm di la gërëm ak di la sant ak di la sant li nga bëgg nag li nga bëgg nag kenn amé kenn amé tund yàlla tund yàlla yàlla tund yàlla yàlla tund yàlla kontaan naa kontaan nga bëgg naa bëgg naa kat su looloo tax looloo tax soxna na si sax tànk yi baaxul soxna na si sax tànk yi baaxul waaye bi mu déggee ne yaay ñëw waaye bi mu déggee ne yaay ñëw candidat yu bëri jaar nañu fi nag candidat yu bëri nag jaar nañu waaye yow nag waaye yow nag da nga nekk suñu biir xol da nga nekk seen biir xol looloo tax soxna si génn looloo tax soxna si génn soxna si mosul génn soxna si mosul génn yaa tax mu génn yaa tax mu génn nii ma def it nii mu def it dama naan wax xale yi waxtaan leen rek dama naan wax xale yi waxtaan leen waaye yow boo ñëwee waaye boo ñëwee may ñëw mooy ñëw ak sama njaboot ak njabootam teeru la teeru la wax la ni la wax la ni la yaa ngi sama biir xol yaa ngi ci biir xol ñaandu doy ñaandu doy Malick Diagne mii waaw Malick Diagne mii nga am booy nga am booy ci sama kër la dëkk ci këram la dëkk kon lii rek jaroon na ma sotta la tey nag sa loxo ma si jóg ci man Samba Kamara ma woo ni ma maire de mu ngi yónnee xaru tabaski maire de mu ngi yónnee xaru tabaski mu doon xar mu rëy mu doon xar mu rëy wallahi maa ngi wax Chopard léegi maa ngi wax Chopard léegi ñu ko mënu jaayoor xar mooma mu jaayoor xar mooma dana mat 700 000 wala 800 000 du jàngaat ñaan allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Dilgen diyor. Dilgen diyor.